C'est une boutique secrète de femmes. La boutique bi Daral Diongo May ak ay fem yu bax. Ñoo leen di may seen série Rouba. Tay ni nga rek. Ni nga. Content na ci. Content. Gayna Ndiaye Olof Ndiaye Nit Ndiaye Ma sha Allah Algoué sa mam Biram penn ndiemé Papa, je vous dis comme ça.
yow ba jamm la duma photo tan non fofu mom gisatu ma taxam ben ben nit la gis bo fa taxam mo meure bu amata dal dafa sa xel fi dama bëgg dal lo la yow ma sumu sama taw bañ sam tax sa kaw ngam bi la lay na tay man ko lo do fi am ci place de man jeexal na ko bu yak ah kolo bi ni jeexal na ko bu yak cheikh mo taxale so be yene fi bash mo tabe du ci ka mer sama ay do ko mu dem ko parba ko dem ko Je suis venu à la maison. Hadi. Jël bénn. Hadi. Limay gis ci sét bi neexuma dé. Xala bu jigen bu xéss bi, bu ndaw bi, fess na la dé. Xala bu jigen bu xéss bu ndaw bi, fess na la lol. Xala bu jigen bi bo amu sa di nga wujjé dé. Wujjé sérigne. Walla nak pambeng pambeng lol dong moy sama problème dox béré yé on ko na fay raf man fay husso nende lolou dong moma taxajuk moy sama tanku tay ji luma ci meuna dimbalé rek té yalla rek tax nga def ko ndax sama jëkkeur dama ko bëgg mak mom and dem tay déw ko ñew tay mu gis kenen rek né day war waye nak duma ko nangu waye du kenn ku lu sama goro xagnna ma jamm xagnma salam bu mu duggusé ci biir kër gi ba tay awma jamm awma salam té man yaakaaruma kenn ku du sama jëkkeur bayina sama yaay bayi sama nijaay bayi sama xarit amatuuma kenn ku dul mom mu né lank rek né day tak xalib jigen bi waye nak duma ko ci may dara lo mo meuna dimbalé rek té yalla tax nga dimbalé mako wëlbeutil ma xel bi ba du gis xalib jigen bi lool rek la lay ñaan nga jëmm sayidina muhammad dama son wujje la munut wujje xalé bobu la munu te deg na sa jox nañ ko pass mu ngi waje ñew waye dimbalé ma rek nga wulbeutil ma xel bi lo rek la lay dina fofu de waye du duggu de bagage mom dina ko ñew ba ci buntu kër gi waye du duggu de ay waye dimbalé ma ndax dina lekko nango lek mom kesse sama jëkkeur du nango lek mom kesse ndox sax boko ko joxe du ko nango naan il faut nga naan ba paré mu doga naan waye liggey bi turam rek mo ci ne bu ñaar fukk nit togo ci ndab bi sa amul solo serigne dimbalé ma lo ma laaj ma jox na lo bëgg suba ba ngon bama ko waxe ma fay la fum toll ni mom bu xalé bi dugg ci ci biir kër gi mak aïssa de jotton nañu waxtaan ci liñu jotton waxtaan 80000 liñu jotton waxtaan ay man mom la likoy liggéey de xolal avance ba nga 50000 ngi lo ma laaj fexel rek bu mu dugg ci biir kër gi sama jëkkeur no xol man kessé bu mu xol kenen sama goro sa boko mëne génné walé ci biir kër gi na génn parce que moy sama laqal bu nexé yalla day dugg ci sa li ma lay jox ni dina la ko jox bo yegge manam bo togge nga def ko ci inshallah taala xalib du dug te bu ngone dina la jox lo xamanteni timis bu joté mom ko koy rof ci ngegna bi inshallah ci katun yalla sey bi do am ay way dimbali ma ci da do ko fi rek manam mom ni xabi ci keur mi nak sama yaay dafa doge ma ba yo tam sama jangena yo ay kata mo ay ma na xamal la ni ya nga wax da pogal bi de sapna ya nga fay am kon nek ba sul ba ma gane ci sul just wait.